xam nga Senghor ban atte la fi naroon andi ci koor. xam nga Habib Bourguiba bu Tunisie dafa génne woon benn décret ne koor weeru koor bu jotee yow en tant que dégg nga fonctionnaire amuloo droit woor c'est parce que liggéey askan wi nga yore te boo wooree xëy na doo am kàttan ba mën ko def te kon nit ñi dañuy loru. Habib Bourguiba moo dogaloon loolu ci Tunisie. bàyyi nag temps yi nga xamee ne Cheikh le marabout Cheikh Tidiane Sy radiallahu anhu amoon na problème ak Senghor bàyyi di dem pour wax ak Senghor ci problème boobu bàyyi ne bés boobu laa gisanteeg moom fekk na am na juróomi at yoo xam ne gisantewuñ parce que dañoo juumu woon bàyyi ne ko sama bët ak sa bët rek ma far la ci diiwaan yi. bi ko bàyyi waxee loolu nag mu dem ci seen pap ba fële ci Rome kooku duggal ko xalwa ne ko waaw lim la wax dëgg la de waaye nag xaal la ci moom fii ak juróomi at dana jeex moo tax 5 ans yooyu yëpp Senghor gisantewut ak bàyyi nii lay def ak moom rek. dégg nga bi loolu jeexee la première fois ñuy gisantewaat après mooy ci problème boobu mu dem di wax Senghor ne ko maa ngi lay wax ne la yaa ngi arrêté koo xam ne fàttalikul ne baayam dañ ko daan rang te yow ci ñu doon rang baayam nga bokkoon tey nag kooku nga tëj est-ce que loolu fay teraanga la. Senghor ne ko képp ku fi ñëw rek boppam la may wan moo tax ma sànni seen wax yi yow bi nga ñëwee sama bopp nga ma wan problème bi dina jeex. waaye nag ci biir yettaale boobaale Senghor ca waxal ko ne ko dégg nga Habib Bourguiba li mu dogal Tunisie de ne ci affaire yi koor gi bàyyi ne ko waaw Habib Bourguiba moom nekkul jullit sax xaajuta nekk jullit loolu la ko waxee parce que ponk l'islam boo ci xasaf rek léegi yéefar nga. mu ne ko Habib Bourguiba moom xaajuta nekk jullit fii ci Sénégal nag moom kenn ñi moo ko fi dogal dégg nga li mu ko wax de fii ci Sénégal nag moom kenn ñi moo ko fi dogal. mu ne ko yow catholique nga wooroo mu ne ko waaw mu ne ko man maa ngi woor jamono ji may wax ak yow man dama woor fi mu ne jant bi sori na loolu yow loo mënte man mënuma ko fi mu ne. kon la Habib Bourguiba wax taxawut ab jullit bu woor taxu teewoo ko mën a taxaw ci liggéeyam fii ci Sénégal kenn ñi moo ko fi dogal. loolu lu ñu bàyyi xettali la ñu ngi tëdd di nelaw te xamuñ ne sax moo ñu ko liggéeyal mais Senghor miñ xamoon bu duutoon Baye Niass danañu dugal ci gute goo xam ne gii di jógee fa dina jafe ku xamul nag xamul waaye ku xam rek xam nga loolu.